أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد أهل الرضوان والتمكين واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وحلب أرشدا أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير سيم assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziyaarawaat waaye di leen baalu xaq te di leen ko baal di ñaan borom bi subhaanahu wa taala moom mi nga xamante ni moo yor njéggal mu boole ñu baal. waaye niki noonu rek comme niñ ko daan ànd ak yéen ci seen yóbbalu bis bi, waaye ku ne xam na ni tey jii mooy ñaareelu fan ci weeru koor te nu àndoon ak yéen ci seen njariñul faatixa, waaye mu nekk saar bu bari ay njariñ lool waaye bari ay ngëneel lool. waaye moom faatixa moomu ku ne xam na ni mooy saar bi njëkk ci alquran, waaye bari ay tur lool. am ñu koy wax assaafi, am ñu koy wax alkaafi, am na sax ñu koy wax ummul kitaab, waaye ba ca gën a siiw mooy faatixa, te faatixa moom mooy tijji. waaye ba tey bokk na ci njëriñul faatixa képp koo xamante ni julli nga fajar ba noppi laata ngay julli suba nga jàng ñeent fukki faatixa ak benn, suñ boroom dana la ubbil say bunti xéewal, waaye dana la defal ak tawféex. waaye ba tax na bépp tawat boo amoon te yéeñu ko ca suñ boroom dana la saafaral tawat googu. waaye su fekkoon dangaa bari ay bor suñ boroom dana la saafaral sa bor yu bari yooyu. waaye su fekkee dangaa nekk ci palaas di fa liggéey bëgg faa sax te saxoo ñeent fukki faatixa ak benn suñ boroom dana la fa saxal. waaye su fekkee dangaa dem ci ab dëkk tumuranke fa lool suñ boroom dana la dindil tumuranke boobu. waaye su fekkee dangaa bëgg ak njaboot suñ boroom dina la may ak njaboot. waaye su fekkee tamit dangaa bëgg wërsëg suñ boroom dana la ubbil sa bunti wërsëg. kon faatixa lu am solo la. ba tey ñu dikkaat ak yéen ci seen naafila bis bi. tey jii ku ne xam na ni mooy ñetteelu guddi gi, waaye nekk juróom benn raqan bu ci nekk suratul faatixa ak ñeenti inna anzalnahu fi laylatil xadri ak qul yaa ayyuhal kaafiruun benn bu ci nekk ñeenti yoon. waaye képp koo xamante ni naafile nga ko mel nga ni ku goreel junniy jaam, waaye mel nga ni ku dox ndogu junniy nit yoo xamante ni danoo wooroon, waaye mel nga ni ku woddu junniy nit yoo xamante ni danoo rafle, waaye mel nga ni ku leyal junniy nit yoo xamante ni danoo xiifoon. waaye des na la bindal yoolu njanaaw yi nin tol, des na la bindal yi abu yool bu tol noonu. waaye deesu la fitnaal ci biir bàmbeel, waaye deesu la mbugal ci biir bàmbeel. kon wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.